kon mbooloo mi egg leen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu nee leen Seex ndigal yàlla na fi yàgg te ànd ku wér nee leen Seex yàlla na fi yàgg te ànd ku wér li ngeen am nag li ma gis ci li ma fekke li ma gis te daw ma ko gis daayira ma nga dale Touba Fall ba Dakar ak déglu daayira mu daleen Touba Fall ba Kaolack gis naa leen ba Sam Fall dëkk bu nekk am na daayira te sa kër na daayira bu nekk ñëw na ànd ak mbooloom te sa kër na te man de li ma fekk benn kuréel la daan doon waaye léegi nag man téeméer maa ngi téeméer kon Seex Ibra kenn du dugg ba bu doon ak yow de dina am ñoo xam ne dañu bu ñu ne Baay Faal la da ngay dugg ci bopp lu ne waaye nag yoonu fesal nga ko ba mu ne dang dangar yoon yaatal nga ko ba mu ne dang dangar ku ne koo xam ne kii nag Seex Ibra nga taalibe Seex Ibra nga rek sañ nga taxaw waaye am na bu doon ak yow de dinañ dugg ci nekk na Seex Ibra doon ni Seex Ibra dañ ni maa baale rek waaye nag yaatal nga ubbil nga nu jox nga nu fit yaatal nga yokku nga jox nga nu fit waaye bu doon ak yow de boo ne Baay Faal la da nga dugg ci mu nekk mbaa doo defin waaye nag yaatal nga Seex Ibra li nga liggéey ci yoon wi ma gis ko bu ne boo xam ne bii ndaw loo xam ne daa fanaane fecc ba asamaan set ñax tawee xet ngir Seex Ibra yow laa ko gisee dafa njëkk yàlla xam na ko de ndaw lu fanaan mboolem bu ne koo fi gis mii taalibe koo fi gis ak fu mu jóge muy góor muy jigéen daa fecc ba ñax tawee xet daa fanaane kenn nelawul waaye Seex Ibra yaatal nga yokku nga yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér man de sama xol seet ma bëy waaye bu ne yi nga xam ne nag it ñu ngi liggéey te Seex Ibra dong def tax pas-pas bi ma gis de mosuma koo gis bu ne boo xam ne bi day laxasu naa la toogal jiitu la ca waar wa jiitu la ca liggéey ba ak lu mu mën di doon ñuy saytu ko yenu lépp ah man de doon de defaluñu ko noonu de dañ doon géngente waaye ñii de ñoom dañ noo jox lépp waaye Seex yaa mën a wulli waaw dëgg la de Seex yaa mën a wulli Seex Ibra yaa mën a wulli noonu dañu fee nekkoon ñu naan dem ak ngan manaa maa ngi dem keenaa maa ngi dem waaye nag léegi ñoom ñëpp dañu yenu lépp ku nekk rek topp nga ca ka nga war a topp amul xaaj ak seet ku topp rek topp nga ka ca des lu ma neex def lu ma neex wax amul kenn koo xam ne dégg ma dina wedd li may def mbaa may wedd li may wax te day du saa man-man du saa doole it sa jëf Seex yaa mën a taxawal doomu aadama yàlla nga fi yàgg fan liggéey bi nga liggéey ci yoonu Seex Ibra bii yàlla fay liggéey nga Seex Ibra yal na la yàlla fay sant nañu bu baax fu nu taxaw daal si ginnoon yal na la fi yàlla yàgg suñu kër ngeen tàllal loxo mosaani ci kàddu te ñaanal leen waaw sëñ bi nee na ay kàddoom biig la woon fu waay mën a nekk tàllalal sa loxo tey wax amiin fu waay mën a tollu tàllalal sa loxo jërëjëf